abonné leen ci seen YouTube bi di Top Info TV Sénégal ngeen mën di am bépp information. Top Info, information à chaud et en temps réel. Votre satisfaction, notre priorité. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم أنت الواحد كل الوجود على وجودك شاهد. الحمد لله حقا في تصرفه، الحمد لله إيماني ومعتقدي. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي فلم أجد غير خير الخلق لي سندي ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت معتمدي وشد فقري ولا آوي إلى أحد إني أخو ثقة أن تأخذ بيدي لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي ومعناه مصداقا لمعتقدي وأبدلن النحاس يا كريم به درا وروح بذكراه على كبدي. أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا درس جرومل buntu bi nga xamante ne imaam al-Busayri radiyallahu taala anhu mi ngi ko def ci kawteef Mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kawteef yooyu nga xam ne nit dana lottu te du ko mën a matal, day wax rek lu tolloog xam-xamam bu jeexee mu noppi. di nga gis ci téere yi ñu indi ci yu bëree bëri te téere bu nekk mu nga cee gis lu nekkut ci moromam te lépp ci yenantu bi la jóge. loolu dana wane yàlla féetoo bu mu féetoo yenantu, moo tax bëri la yàlla féetoo yenantu. Mawlana Cheikh Ibrahim li nga fekk ci xasida lu dul benn bu taggee yenantu ba ci yàgg mu taxaw di lim ay kawteefam yu wute. kawteef yooyu yëpp nag day wane yenentu màgg bi màgg ci kanam mboolem yenentu yi, ndax kawteef bi ci gën a màgg muy alquran ba tey leeram mi ngi jolli nit ñi di jëriñoo ci ay jàngaleem di waaroo ci ay xuppeem. moo tax Baay wax ci wa inni unassa dahra suda kada arwa bi xubbi xabibin ma tadakartuhu arwa. yenentu boobu nga xam ne saa yuñ ko fàttalikoo rek liñ maroon ci yàlla, liñ maroon ci xam ko moom lépp rek daf ñuy nàndal. day wax ne fala dahra tulfi fi lbaraya mushakilan li ahmada xayril mursalina wala charwa. diir ak jamono doo gis ku ne rek yenentu sallallahu alayhi wa sallama ndendam déedéet, ndax moom mooy gën gi mindeef te amul morom. wa min aayihi ayatuhum wa kitaabuhu jadidun ala tuuli zamani wala garwa waqad watia al arsha almajida taqahqarat buayda gurubin shamsuhu wa badat saxwa ajabu hada am uyunun tafajjarat min alkaffi كف الهاشمي وسقوا صفوا أم البدر مشقوقا أم الجزع صارخا حنينا له أم صرحة قد أتت حبوا أم الكف من ترب تبيد عرمرما أم السنة الغراء تستأصل الأهوى أتلك أم التشفيع يوم تقطعت وسائل كل الناس والمصطفى المأوى فلا حصر للآيات سيان باقل وقس لنترك baxra am daaxihi rahwa. li buntu Busayri wax yëpp bàyyi tënk na ko ci baytu yooyu ne doo gis ku mel ni yenantu, moo gën mboolem yenantu yi. mu mel ni daf lay tegal ay dalil yu tegtale ne yenantu moo gën mboolem yenantu yi. ne seen kawtee fii li muy bëri bëri ñu ngi ko tibbee ci yosam. te moom téeréem bii mu indi muy alquran nga xam ne yàlla moo wax ne moo koy sàmmal boppam. wa inna lahu la xaafiduuna ba nga xam ne yenentu sax bu koy jàng di gaawantu yàlla mu nankaan déedéet yow loolu du sa cër. laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi inna alayna jamaahu wa qur'ana. pour alquran tasaaroo ñi jàng ko mu yomb nit ñi mokkal ko wala qad yassarna alquran li dikri, loolu lépp yàlla moo ko féetewoo boppam. kawtee fi alquran dafay bees bés bu nekk te loolu nag
du lu yéeme ndax yàlla moo ko def noonu moo tax bàyyi ne wa kitaabuhu jadidun ala tuuli zamani wala garwa nettali na fa isra wal miraj ci junj ko ci waqad wati al arsh al majida taqaqarat bu ayda gurubin shamsuhu wa bada saxwa jant dem na ba so Seydina Ali ibn Abi Talib yenentu laaj ko ndax julli nga tàkkusaan mën a déedéet yenentu ne yàlla fekkee ci topp la ak topp sa yenentu ci la nekkoon na nga ko dellool jant bi dellu ne fàngaara ci digg asamaan moo tax bàyyi ne waaw xoolal kaawtee fii nag bu ci gën a yéeme mu mel ni daf lay laaj te fekk ne laaju la pour nga tontu waaye mi ngi yéem mbir moom ne ajabu hada am uyunun tafajjarat min al kafi waaw li ñu xamoon ne mooy sewnde yi ci suuf mooy génnee ndox ñi gis loxo yonent sallallahu alayhi wa sallam ndox génne ci nit di ci naan ba màndi ba muy ndox bi gën ci mbooleem ndox yi imam Suyuti wax ko wa afdalu lmiyaahi maun qad naba bayna asaabici nabiyi lmuttaba yalihi zamzamun fa maau kawthar fa niilu misra summa baaqi l anhur nga xam ne mooy gën ndox bi gën ci ndox yi xam nañ ndox bu génne ci xeer xam nañ ndox bu génne ci suuf xam nañ asamaan génnee ndox waaye diggante sidit ak deret ak yaram ndox di fa génn loolu daal dëgg-dëgg kaawteef gën a ko yéeme amil badru mashquqan mu ne wala sax loolu ak weer wuñ xar gannaaw bi nga xam ne bu sari dana ko wax amil jidu saarixan wala benn ëkk buy yuuxu di jooy ba ñëpp xam ne nammeel moo koy yuuxuloon am sarxatun qad atat xabwa wala garab googu nga xam ne raam na dox jëmale ci yenentu sallallahu alayhi wa sallam te amul ay ndëggu atilka wala sax am sarxatun qad atat xabwa amil këffu min turbin tubiidu aram-raman wala tenq jàmbaraay yoo xamante ni dana tasaare lëlu xare dégg nga wala sunna yenentu bi nga xamante ne sunnaam bi moo ñëw buddi luy caaxaan saxal fi dëgg wala sax lu gën a yéeme ñu dem ba bés penc ci am mboolem yenentu yi kenn ci ñoom mënta rambu nekk ci tiitaange bés bi nga xam ne nit ñi seen yaakaar jeex na yenentu taxaw indi yaakaar rambu nit ñi mu ne loolu ak lii lu gën a yéeme mu ne kon kay loo war a xam mooy ne kéemtaani yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak i kaawteefam munoo koo xasar tënk ko mukk loo fasaa ba mel ni xus ibnu saida wala loo ñàkk fasaa ba mel ni baqil boo doon wax it munoo ci kaawteefu yenentu dara waaye ñi gëm daf leen di yokk gëm-gëm ñi weddi tamit daf leen di yokk weddi ñi feebar seen xol yi feebar lu baax loo leen wan rek ñoom gisuñ ko am na koo xam ne li ne ci moom ba nit ñi gëm ko am na koo xam ne loolu la xool ba weddi ko fi qulubihim maradun zaadahum allahu maradan wa lahum adabun alimun bima kanu yukadibun wa yaatu billah moo tax bu sayna alfasl alxaamis fi mujizatihi gaa ñu ubbil ko ne jaat li daawatihi al ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saaqin bila qadami ka annama satarat satran lima katabat furuuha min badii alxati billaqami mu ne jaat li daawatihi al ashjaru garab yi du benn garab mooy ne kawteef bi ay yoon la xew garab yi dikk nañ ngir oote moom yonent sallallahu alayhi wa sallam oo bu mu leen oo saajidatan di way ommatu ñeel ko ndax sujud xaqiqatan li muy tegtale mooy alxudu mooy toroxlul nit ki wommatu nekk ku wommatu ñeel ko te garab bu wommatulee nit moo tax nit mun koo oo mu uyu ko te yenentu nag ci kawteefam mooy aalamul ulwi ak aalamul sufli lu ci nekk lépp yàlla daf ko koo tàggatal ba lu nekk mën a dégg ndigalam moo tax kawteef yi dana ko wane ci loo xam ne ci waa aalamul sufli lañ dana ko wane ci ñoo xam ne waa aalamul ulwi lañ ci aalamul sufli la nekk garab ci la nekk yenentu oo na garab mu uyu ko muy dox ci peer te amul ay tànk mooy ay yeel rek la am muy peer di ko doxee te ay ndëggu nekku fa te loolu Abdullah ibn Omar moo ko nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci tukki dajeeg benn aarabi ne ko foo namm maanaam foo jëm mu ne ko samay mbokk mu ne ko ndax soxla nga yiw bu gën lool ma oola ci yiw mu ne ko lan la mu ne ko nga seede ne yàlla kenn la te yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yónni mu nekk jaamam bi mu tànn ci kaw mbindeef yi araab yi ne ko waaw yow loolu luy sa seede ci loolu ne bi ne ko garab gële mooy sama seede oo ko mu ñëw ñu seedeloo ko mu seede mu ne araab bi oo garab gi ñëw yenentu bi ne ko seedeel maay kan mu ne ko maa ngi seede ne yow yenentu yàlla nga
garab gi dellu arabi bi ci noonu la gëmee yàlla ñëw na ci riwaaya mooy def ne yenentu bi idan lii an asjuda laka may ma ndigal ci ma sujudal la yenentu bi ne ko déedéet bu doon danaa digal nit mu sujudal keneen ku dul yàlla jigéen laay digal mu sujudal jëkkëram maanaam mu nangul ko rek ci maanaam bi gën a jege waaye sujud ni mu màggee fa yàlla bu doon kenn yelloo na ko ku dul yàlla yenentu mu ne kon jigéen laay wax ne jëkkëram yelloo na ko ci moom mu def ko mu gëm ko loolu dana la jàngal ne saa yoo nammee yàlla nam mu mbaax mi nekk ci loxo yàlla góorgóorlul ba nekk ci sujudkat yi mooy jullikat yi nit ñëw na yenentu sallallahu alayhi wa sallam damaa bëgg bokk ci sa àndandoor yi aljana yenentu bi mu ne ko ainni ala dalika bi kasrati sujudi kon julli ëpp naa sàggane Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop qaddasallahu sirra dafa nettali ne dafa ànd ak baay mu ne baay di faju ñi bugg ko anesthésier pour mu nelaw mu ne baay bañ ko xamalee ne mbir mi du yàgg mu nangu mu ne ko Barham xam nga lu tax ma bañ ba ci yàggu ma nangu mu ne mu wax ci xelam ne loo bañ lu jara bañ la loo nangu it lu jara nangu la mu ne ko dama doon bañ heure yi julli fekk ma ci nelaw yoo xamante ne maa ko tànn sa seeg si ne ko yaa ayyuhal majzuub ndeke julli du caaxaan julli nag ku ko bàyyi te fekk ne weddi yàlla nga yow kenn amatul lu muy wax ci yow fekkee nag tayal moo la ci yóbbee imaam Malik imaam Shaafi dem nañ ba àtte sax ne kooku dañ ko war a rey waaye imaam Ahmad mu ne war nañ koo dóor wala ñu tëj ko kaso yar ko yar boo xamante ne dana ko delloo ci julli kenn dafa ñëw ci Muhammad al Ghazali ne ko waaw luy àtte kurub julli mu ne xanaa nga jàpp loxoom yóbbu ko ci jumaa ji moo tax gaañi ne xasira alladi taraka alsalata wa xaaba wa aba maadan salihan wa maaba in kaana yatrukuha in kaana yajxaduha fa xasbuka annahu adxaa bi rabbika kafiran murtaaba aw kaana yajxaduha li nawci takaasulin gata ala wajhi alsawaabi xijaaba فالشافعي ومالك رأيا له إن لم يتب حد الحسام عقابا والرأي عندي للإمام عذابه بجميع تأديب يراه صوابا كوباي جولي بيرتنغا تبانغا الجنة بس بنتي تب جولي نك لو ديس لكم نكو يالا واخه لو دي سي نيو راغال يالا وسعينوا بالصبر نين ديمباليكو مون والصلاة اك جولي وإنها نك ñom ñaar وإنها نك موم جولي لكبيرة لديس إلا على الخاشعين الدنيا خنا يالا ما نان راغال يالا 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 ما راغال يالا مالك لول لا سي اتي واye kii mu ne war nañ koo yar rek yarin woo xamante ni gis nañ ne lu baax la ba mu jaar ci yoon waaye bu dee daf koo wéedi kii dafa wéedi yàlla waaye bu dee tayal moo ko ci yóbbee nag jël na lu baax teg ko ci place lu bon atastabdiluuna alladi huwa adna jël na lu bon teg ko ci place mu baax atastabdiluuna alladi huwa adna billadi huwa xayr yenentu bi oo garab gi ñëw na ci beneen yoon tamit ñu ne yenentu nekk da ci àll di faj aajooy nit gis ne foofu amul fu suturoo mu jàpp ci nopp bànqaasu garab ommat ko mu ñëw jàpp beneen mu ommat ko mu ñëw bañ mat ko suutura loolu tamit mooy wane ne ci kawtee fi mi la bokk mu ne garab gi nag ba muy ommatu jëmale ci yenentu ka annama satran fa mel ni sax ay ligne la doon rëdd lima katabat furuha ngir la nga xamante ne ay caram bind nañ ko min badi al xatti ci way yéemeeg bind bil laqami ci ngir ci diggu yoon laqam mooy ab tariqul waasi yoon wu yaatu moom lay olof di wax ngir ci ñi leen jëlee almadahibul arbaa ñu naan madhabu malik ngiru malik mooy yoon wu yaatu rek te xam nga ne ngiru malik ak ngir yooyu yëpp yoon wu yaatu la ci xam-xam mislu algamamati anna saara sairatun taqihi xarra wa tiisin lilhajiri xami ni ki noonu it yàlla tàggatal na ko lii nga xamante ne aalamu sufli la muy garab waaye ni ki aalamul ulu yi tamit niir yi ci nekk yàlla tàggatal na leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne anna saara sairatun fu mu dox jëm rek ñi ngi dox ci kawam di ko keral ndax lan taqihi xarra wa tiisin ñi ngi koy fegal tàngoor ak jant bi nga xamante ne xarra wa tiisin lil hajiri xami heure bi nga xamante ne ci waxtu njolloor bu jant wi demee ba tàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy dox comme parasol ku ko téel parasol newu fa yi gars yi amee léegi yàlla moom niiram la ko def muy parasol muy tiim yenentu ba nga xamante ne naaj bi du ko jam xam nga loolu sax yàlla mi ngi ciy sàmmaale taaru yenentu bi ndax yenentu bi ni mu rafetee woon noonu
ak der bi ni mu mel noonu bu doon naaj bi daf koy dóor bët bu set ak naaj yi saoudien bi ni mu méttee mun naa indi tuuti ñuul dégg nga te bokk na ci kaawteef yi nga xam ne Maysara mi nga xam ne mooy jaami Xadija gisoon na ko ci moom ba àndee ci seen njëgg bi muy jaay foofu ca Cham ndax yenant bi dem na Cham ñaari yoon benn bi dem na fa ànd ak Abu Taalibin li ko delloo yëpp xam ngeen ko ci xissa bi moo ak Buhayra rahib waaye yooni ñaareelam loolu bokk na ci kaawteef yi nga xamante ne Maysaratu gis na ko moom lay borom Xuratul Absaar di wax ne wa aada ma maysaratin lichaami wa huwa min arrahmani fi ikraami tudilluhu l amlaaku fi lmasiri xiina ijtidaadi lxarri fi lhajiri bu demee ba nga xam ne jant njolloor bi mi ngi tàng yàlla dana yónni niir wi mu tiim ko di ko keral lépp lu yàlla bind rek mi ngi puukare woo ne def na wàllam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci loolu lay amee teranga mu ne aqsamtu bilqamari almunshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabrurata alqasami aqsamtu maa ngi gëñ boo xamante ne mabrurata alqasami gëñ boo xamante ne buñ dëggal la ne aqsamtu bilqamari almunshaqi maa ngi gëñ ci weer wi nga xam ne yenentu gëñ na ci ma ne rajim bilqamari almunshaqi ci weer wi nga xamante ne yenentu wi xar na ko inna lahu naka ñeel na ko moom yenentu nisbatan ab nandoo min qalbihi ci xolam ak weer wi mabruratal qasami ci gëñ goo xamante ne gëñ guñ dëggal la yaani aqsamtu alqasama almabrura aw qasaman mabruran gëñ goo xamante ne daal doo ci kafaara ne yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam xar wim xar weer wi am na nandoo ak xolam bi nga xamante ne xaroon nañ ko mooy ne boole na foofu ñaari kawteef ci kawteefu yenentu bi bu njëkk mooy xaadisatu shaqi sadri xar bi mu xar dënnam bi moom yenentu ñaareel bi mooy xar bi nga xam ne xar na ko weer bi ni mu ko boolee nii bàyyi tamit radiallahu anhu ba muy jàngale ci laamiya noonu nga gis noonu la boolee ñaari kawteef fii ci ñaari bayti shuqa badrun lahu mata talabuhu wa ab déedéet shuqa badrun lahu mata talabuhu wa abaw bada shaqihi binfisaali qasaman inna daaka shaqun yudaahi shaqa sadri l amini badri l kamali gaa ñi dañoo wax yenentu sallallahu alayhi wa sallam wan ñu kaawteef yenentu xaral leen weer wi ba Abdullah ibnu Mas'udin nettali na mu ne ñi mujj di gisu weer wi muy ñaari xaaj benn nekk nii benn nekk nii ba ñi gis xaaru Xiraa ci seen diggante yéeféeri Makka yi ne Muhammad njabar na weer wi njabaraa lañu waaye xanaa du njabar waa gox yëpp de nañ du yónnee ci gox goxaan yi laajte bañ yónnee ci gox goxaan yi ñee leen gis nañ loolu ñee daal daal ci njabar yi ñu defoon la rek xam nga gaañoo dañoo taxaw benn taxawaay loo leen mënti indi rek ñoom gëmuñ ku buggut a gëm loo ko mënta indil du gëm moo tax yàlla nettali na ko iqtarabati saatu wanshaqa alqamar wa in yaraw aayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir waaye loolu lépp topp seen bànneexu bakkan rek moo leen ko yóbbee weddi gi wattabau ahwaahum rek la ni yenentu xaree weer wi noonu nag yàlla tamit xar na xolu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Ishaq waaye na ñenn ci saxaaba yenentu bi dañoo toog bés ne ko dañoo bëgg nga nettali ñu sa dund yenentu sallallahu alayhi wa sallam nettali ne ba ko yaayam ëmbee yaayam gis na leer wu génn ci moom boo xamante ne pays Kisra Qaysar yëpp leeree nañ ci mu juddu yaru ci giir Halimata Saadiya bani Saad wala Hawazin mu ne ba mu fay yaru bés ñëw na malaaka yi mu nekk ak mbokkam ci nàmp nekk ci àll bi malaaka yi ñëw ba tiim ko ne huwa moom la ñu ne moom la ñu jàpp ko tëral ko xar xolam bi dindi si ab lumb bu ñuul raxas ko delloowaat ko kaste xolam bi te yëgu ci benn métit ñu ne waaw yàlla kay mënoon naa bañ a loolu lépp mënoon naa bañ a am ñu ne bu doon yàlla dafa bind yenantu bi te lumb boobu nekkul ci moom ñu ne lii mooy cëru seytaane
ñu ne kon yonent bi dañ naan du nit ndax amut ak nit ñi waaye yàlla daf koo def lépp lu nit ñi am mu am ko waaye amut ak kenn ci ay jëfina ak i waxam te saxaaba yi nettee ne daan nañ gis jeexitalu xar dënn bi ci dënnam bi bu toogaan ñi xar ko boobu bañ koy yónni xar ko dégg nga ci Isra wal Mi'raj ak ci biasa bi yëpp ñu ne ñetti yoon am na ñu dem ba ne ñeenti yoon am na ñu ne ñaari yoon waaye lu gën a wér mooy ne xar nañ ko ñetti yoon moom lay bàyyi di wax ne shaqa jibrilu sadrahu wa fidaau sadri minhu al aba maa al anjali شقه ثم شقه ثم أيضا بعد هذين شقه بانتخال وهو بحر العرفان شق على الأرض ولكن عموا فهم في ضلال وحشاه بما حشاه علوما وحشاه بحكمة وخصال جبريل yàlla yónni na ko ak i malaakaam ñi xar dënn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye dënn boobu ñi xar buñ ko doon utal njot mooy mbooleem bàyyi ak mbooleem doom yi xar nañ ko mu ne xar nañ ko xarati ko gannaaw ñaar yooyu ñu xaraat ko mu ne lii ma wax la nag dama koo lay ci biir téere yi dégg nga mu ne waaye nit ñi dañoo jàpp ne dënn lañ xar waaye géeju xam-xam lañ xar pour ñëpp jël seen wàll waaye nag gaa ñi gumba nañ ba gisuñ ko ndax ñi ngi ci réer wa xashaahu bi ma xashaahu uluman yàlla nag dëxañ ci xam-xam yu bëree bëri wa xashaahu bi xikmatin wa xisaali jikko yu màgg ak xam-xamu xikma buy jëriñ loolu lay nettali foofu ñaari xaadis yooyu nga xam ne ci kawteef Yonent bi la bokk mu ne wa ma xawa algaaru min xayrin wa min karamin wa kullu tarfin min alkuffaari anhu ami fa sidqu fi lgaari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna ma bilgaari min arim mu dem ci beneen kawteef muy kawteef bi nga xam ne yàlla defal na ko yonantu ci ba muy gàddaay ànd ak Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mooy gumbaloo yéeféer yi walis ba gisuñ ko mu ne wa maa xawal xaaru la nga xam ne xuntu wi làq na ko min xayrin ci yiw mboolem ci xadf min di xayrin ñu ne mooy Abubakar wala mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam min di xayrin mooy yonantu bi wa min karamin wa min di karamin borom ak teraanga mooy Abubakar wa kullu tarfin te fekk na boobale bépp bët maanaam amiya anhu min al kuffaari wa kullu tarfin min al kuffaari amiya anhu bépp bët ci bëtu yéeféeri rek gumba na ba gisul lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci gàddaay ba mu nekkee ci gàddaay gi ànd ak Abubakar Siddiq radiyallahu anhu gannaaw xisa bu gudd nga xam ne gaa ñi pexeel lañ ko mu jug mu sànni seen bopp yi suuf ñoom ñëpp ñu nelaw ba Iblis guddi boobu la doore nelaw yooyu nettali yu rafet yooyu bàyyi di ko nettali nga xam ne dara gënu koo rafet dégg nga fa darra ala ruusihim turab ñoom ñëpp ku nekk mu sotti suuf sa bopp bi ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp rey nañ leen ci xaswatu badrin yéeféeri Màkka yi joxe neexal gaa ñi bañ toppee yenentu sallallahu alayhi wa sallam yenentu bi dugg ci xaaru thawr ab xuntu la buñ xam moo Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yéeféer yi ñëw ba foofu waaye ndimbal ak yàlla ci yenentu mooy ne gumba nañ ba gisuñ leen ba Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mi ngi wax yenentu ne ko kenn ci ñoom sax bu xoolee ci ron tànkam yi rek gis ñu waaye ñi ñëw fekk fa ab pitax bu tàgg fekk fa ab jargoñ bu tàgg ñu ne nañ dugg ci biir xunt bi am ko ne leen ñu ne Abu Jahlin moo ko wax ne leen waaye nañ dem inna fihi la ankabuutan aqdamu min milaadi Muhammad ne jargoñ bi tàgg fii ku ko xool xam ne jargoñ ba mu fii tàgg boobu yonent bi juddoogu sax moo réew dégg nga ba yàlla sàmm leen ndax yàlla mi na yonent bi mi na Abubakar waaw loo njootu si ñaar ñoo xamante ne yàlla leen ñetteel laa taxzan inna allaha maana ndimbal yàlla bu àndeek yow àddina yëpp buñ la buggee daane doo daanu waaye toll nañ jamono boo xam ne loo am ñee dafa pexe ba am ko
boo ko amee pay nit ñi dinañ pexe ba nga ñàkk ko xanaa yàlla moom mayeetul ku yàlla may kenn mënu laa rekki ku yàlla rekki kenn mënu laa dimbali mbir yi du ay pexe de may yàlla rek la jàmbaaru kenn nag mayu ko ku ne nag li nga am yàlla la ko may ida kaana awnullahi lil mar'i nasiran tahayya lahu min kulli saabin muraadu ndimbal yàlla bu àndee ab jaam di ko dimbale lépp lu mu waaj rek day gis ne nam yàlla tàggatal na ko ba da ko si jot ida lam yu'inka allahu fi ma turiduhu fa laysa li maxluqin alayhi sabil li ngay namm di ko ut bu la ci yàlla dimbalewut benn mbindeef mënu ci dara ak lu wax ji bëri bëri lu cool yi bëri bëri lu pexe yi bëri bëri yàlla bu la xasee may nag gaañi buñ fasee dara buñ xaatimee dara buñ rëddee dara buñ téyee kurus dara bu la yàlla mayu tamit yooyu yëpp mënu laa fal ku amoon xaatim boo xamante ne da ngay falaate doo fal sa bopp kuñ jàpp ne mën naa yàq nit rek am na koo xam ne ay mbiram mi ngi ko naqari te mënu ci moom dara bu mënoon dara ci kooku lay tàmbalee wa ma xawal gaaru min xayrin wa min karamin wa kullu tarfin min alkuffaari anhu ami Seydina Abubakar mu duggee ci xuntu wi dafa gis benn pax boo xam ne ragal na ne ay jaan dana fa nekk mu fatt fa tànkam bi Yonent bi tëdd ci kaw poojam yi di nelaw mu ne jaan yi di ko mat te rus naa yëngatu pour Yonent bi eew baron xañe mi sax ñoo wadd ci kaw tenq Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ne ko lu la dal ci kaw lexam yu sell yooyu Yonent bi ne ko lu la dal mu ne ko jaan moo màtt Yonent tuflil ko ci yàlla saafara ko ñu ne métit boobu dañu di dellu ba nga xamante ne ci la ñàkkee bakkanam wa kullu tarfin min al kuffaari anhu ami yàlla nag di saxal ne gaa ñi ñëw nañ gisuñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye kiñ gisut mi ngi fa bu sayri loolu lay leeral ne gaa ñi gisuñu Yonent waaye kiñ gisut mi ngi fa maanaam yàlla ne fa sidqu borom ak dëgg fil gaari mi ngi ci xuntu wi wa siddiqu ki nga xamante ne moo ko dëggal ci dëgg gi mu indi lam yarima dañuñ waxum te ñoom yéefee nag yaquluuna ñi ngay wax ne ma bil gaari min arimi fii kenn nekku fi yàlla ko bëgg a dimbale illa tansuruhu faqad nasarahu llah id axrajahu alladina kafaru thaniya ithnain id huma fi lgaari id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna allaha maana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم yàlla borom ndimbal moo jóg pour dimbale leen moo tax ñu am ndimbal yàlla rek ko am yàlla na yàlla dimbale moo tax bàyyi mu ne yàlla saa yu tuddee ndimbal ci alquran rek boppam la koy delloo faqad nasarahu llah ida jaa nasrullah wala yansuranna allahu man yansuru dégg nga in tansurullaha yansurkum seet ko fépp ndimbal yàlla rek ko am comme ku bëgg ndimbal nasru min allahi fatihun qarib ku bëgg ndimbal bëgg ubbeeku na ko ñaan yàlla la tatlubil izza lada alxalqi bila taazuzin inda almaliki la wala bàyyi mu ne kuy sàkku teranga bu ko sàkku ci mbindeefi waaye na nga ko sàkku ci nit ñi waaw mbindeefi bu doon am nañ sax am na ñoo xam ne bu ñuy may dañ leen xañ wa sidqu fi lgaari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna ma bilgaari min arimi ñu ngi naan kenn neewu fi topp nañ ko ak fas sax ba nga xam ne ki gën a xam yoon naka la tuddati sax Suraqatu bnu Malikin nga xam ne kenn gënu koo xam yoon topp na Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba seen ko pour gagner li nga xamante ne moom lañ tegal Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne fasam wi ci boppam seeni ndëggu ñoo dugg ci suuf si ba moom sax mu nar cee demaale fa la jéggalu dëpp dem na ba nekk jullit bu baax Yonent bi bégal ko li mu ko bégaloon ne looy wax bés buñ la takkalee takk jara kii ni Kisra ak yooyu ba mu dëppee ci la taami nekk di gumbaloo nit ñi fii de bu leen jaar fii moom jaar naa fi kenn neewu fi waaye dañ koy netteel ne dafa wax ne aba xakamin Abu Jahlin lay wax ak ne ko aba xakamin wallahi law kunta xaadiran li amri jawaadi istasuuxu qawaimu alimta walam tashkuk bi anna muhammadan nabiyun bi burhanin fa man dha yuqaawimu wallahi bu doon aba xakamin teewoon nga heure bi nga xamante ne sama ndëggu fas yi ñu ngi suux di dugg ci suuf si da nga xam te doo sikk ànd ak ay kawteefam te kenn munta fenkoog moom ba nangu lim amee wa sidqu fi lgaari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna ma bilgaari min arimi
ظن الحمامة وظن العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحم nga yàlla bu la bëggee dimbale dafay yombal asbaab yi xam nga pitax moom du dajeek nit pitaxi àll yi foo leen fekk li ñu njëkk a def mooy naaw ndax xam nañ nit vampire la daf leen lekk léegi bu fekkee bu tànk bi damm sax moom lekk rek la ci xalaat jargoñ tamit moom boo yëngatoo mu daw yàlla jël yaar ñi nga xam ne nag dañuy foñ ci kanami nit ñëpp mu indi leen ba nga xam ne gaañi ba ñëwee dañ na xanaa kay pitax ak jikkoom jargoñ ak jikkoom xanaa kay yenentu mënut a nekk fii ñu nekk ak ñoom te demuñ ma ne yàlla bu la bëggee dimbale dafay yombal asbaab yi kon loolu lépp am na nag bu sayri di la wax ne xanaa kay dimbal yàlla moo gën lu ne moo tax mu ne wiqayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i wa an aalin min al-utumi ma sa wa an aalin min al-utumi ne wiqayatullahi naka karangeeg yàlla aghnat doy na an mudaafatin walis tegle min ad-duru'i ci ay mbubu koŋ wa an aalin ak way kawe min al-utumi ci ay tata yàlla bu la bëggee dimbale ndimbal googu ëpp na sax ay mbubu koŋ yi ngay sol waaye gën naa màgg nga dem tabax say tata ba mu kawe nga tëju fa lum kawe kawe yàlla bu la bëggee boom daf lay boom moo tax benn waaye doon wax ne wiqayatullahi xayrun min tawaqina wa aadatullahi fi l aadaai tunjina كذا العداة فلا والله ما تركوا قولا وزورا وتهجينا وتخمينا ولم نزد نحن في سر وفي علن على مقالتنا فالله يكفينا فكان ذاك وضر الله حاسدنا ببغضه لم ينل ما سره فينا من وقاية الله كارانجي يالا خير من توقينا مو گنتي كارانجي بنيو اوتال سون بوب وعادة الله في الأعداء تنجينا aada yàlla ci nooni ci kanam mi soppeem yi tamit nekk mi ngi fi danañu dimbale danañu musal ci seeni pexe mu ne noonu it ñu ngi seen aada lu ñu la mën a fenal ñu ngi ci lañ la mën a pexeel ñu ngi ci lu ñu la mën a doyadal mi ngi ci waaye mu ne ñun tamit ñi ngi ci suñu óolu yàlla gi ba tey di wax nag ne fallahu yakfina yàlla sàmm nañu booy jàng kifaaya astakfi kulla sharin bi laa ilaaha illallah téeméer yoon yàlla dana la dugal ci ñooñ kifaaya ñooñ ba nga xamante ne yàlla dana la fegal xay ak borome xay ak ku mën a doon mu ne bañ doyloo yàlla óolu ko ñeneen ñi gis li nekk ci ñun mën a xaji leen ñiy pexe pour loolu dañ ñun ñu doyloo yàlla liñ bëgg loolu la yàlla def yàlla nag di lor suñuy noon ci di leen wan bët bu set yokkute ci ñun te ñoom amuñ benn yokkute lu dul xol bu naqadi booy merta kenn tooñu la xol bu yàqu rek nga ciy jëlee dégg nga moo tax mu ne wiqayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i wa an aalin min al-utumi wala Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu a ngi dégg ci aghith aghith ya mughith al-kawni li kurabi bil mustafa al-muntaqa min safwati al-arabi ay wax ci biir ne man daal yenentu bi nga xamante ne moo ci moom la àddina ak alaaxira yëpp amee texe te man mooy sama texe njëkk man mooy sama texe ak baay dama koo jublu rek jublu ko ba xoolatuma keneen ku dul moom te loolu mooy jublu nga yàlla ba ma ko jubloo nag ba yenentu doy ma xaaru ci gannaawam daf ma doy walis may sol ay mbubu koŋ wala sax may ut lu ma xaduloo ay guerre wa huwa alladi as'ada al-kawnayni qatibatan wa dhaka sa'di wa qabli kana sa'da abi yamamtuhu qati'an an ghayrihi nadaran wa qad kafani an dir'in wa an yalabi lo rafet na de moo tax mu ne ñi koy xeex xanaa xamuñ ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tatarrastu bil muxtaari qabla rimaay balaa ñi may sànni rek man def naa Yonent muy sama yére mbubu koŋ bi nga xamante ne moom lay défense ma saamani dahru dayman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaaran minhu lam yudami
wala iltamastu ghina daarayni min yadihi illa stalamtu nada min xayri mustalami. am na riwaaya bu indi ma daamani dahru yawman, waaye riwaaya bi moom ma saamani dahru dayman la wax, mooy jamono musumaa hen diis. jamono dañ koy askanale en yeeg def yeeg wax nañ ko démb ndax lépp ci biiram lay xewee, waaye nit yi jamono la ci jublu. ndax jamono comme ni mu ñëwee ci xadis laa tasubbu dahra fa inna allaha huwa dahr, waaye nit yi jamono lañ fa taqdir rek. mooy ne musuma am jafe-jafe ci àddina bu ma nit teg wala jafe-jafe bu ma ñëwal. wastajartu bihi ma sàqoo làqoo yenentu sallallahu alayhi wa sallam illaa waniltu jiwaaram minhu lam yudami, lu dul ne am naa ci moom làqu waaye ab dëkkoo boo xamante ni kenn mënu koo tooñ. boo làqoo ci gannaaw yenentu sallallahu alayhi wa sallam kenn mënut a yegg ci yow. moo tax ba problème yi amee ci Sénégal dégg nga bàyyi lu mu wax, ku làqu ci man danaa la làq ndax man bëkk néegi yenentu la, kon nag mun na lool. ujiiru liman yawi ilayya li annani xadimun li taaha alhaashimi ujiiru, xadim wala xadimun li taaha alhaashimi ajiiru tamit riwaaya mun naa wér. moo tax ngay dégg bu waxee ak yenentu bi sallallahu alayhi wa sallama rankaan ajirni jiwaaran haashimiyan falam axaf falam yaku yowman man tujirhu bi daa'ihi ajirni bima yugni an ilkulli sarmadan falam yaku dambi min jadaaka bi maani'i. làq ma rek yow yenentu sa làquwaay ba bu ma fa nekkee du ma ragal dara, te yow nag koo làq du sànku mu ko. làq ma ba nga xamante ne dootuma soxla keneen, te bàyyi wax na dëgg soxlawut keneen, ndax wax na ne ida kaana nasibu siwa almuqaffa fa inni la ara lil xadda daara. fekkee cër bi daal sama wàll ci mbir mi ci dafa jugee ci keneen ku dul yenentu na tee ma bëggum du ma am cër sax. ajirni bi ma yughni an kulli sarmadan falam yaku dambi min jadaaka bi maani'i. yow nag yenentu baax nga baax boo xamante sama bàkkaar du tax du ma tere ma am sa may yi nga xamante ne yaa ngi koy may ma luy bàkkaaru bàyyi. ma saamani dahru dayman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaaran minhu lam yudamin. da nga gis bàyyi sax wax ak yenentu bi, xam nga coono yu ko nit ñi doon teg, xam ne ñoom ñëpp dañoo bëggoon mu dellu gannaaw mu suufee, te yàlla na mut ci moom loolu. ba nga xam ne da nga dégg ci benn xasida mi ngi koy wax naan uidtu annani anaalu dhulla wa adama alxalaasi laysa illa lakin ilayka malja'i wa manja'i ya rabbana ya man ilayhi madka'i qad naabani min xalqika darraa falyatini min indika sarraa wa qum li sha'ni kama qad qumtu fi sha'ni xalqika wa ma wanaytu bal fawqa dha mimma araahu ni'ama ya rabbana ya man azhala niqama. mu ne gaañi dig nañ ma mooy tëkku nañ ma ci ne danaa torox, tëkku nañ ma ne du ma mucc, waaye man wéeruwuma ci kenn ku dul yow. ci yow rek laa làqu, yow mi nga xam ne sama làqu waaye ci yow la nekk, yow yàlla ci yow rek laa làqu. nit ñi jël nañ loraange sànni ma ko, waaye man bu mbégte jugee ci yow jëm ci man rek doy na ma. yàlla nga taxaw ci samay mbir comme ni ma taxawee sa mbiri jaam yi, te musuma cee lot, may ma sax lu ëpp loolu. taxawaay bu ma am ci jaam yi bëgg naa taxawaay bu ëpp loolu. yaa rabbana yaa man azala niqama, yàlla mi nga xamante ne moo yëkkati mbool. moo tax yow waxaa ko jinante bi ci yàgg naa kan atatrukuni man shaa daama jawanibi walam uxtaram min xubbi xayri haashimi, wala wax ju mel noonu. dangay bàyyi daal ku mu neex rek mu tooñ ma te duñ ma respecté, te man fekk ne sa bëkk néeg la. yenentu du bàyyi lool. ramawni wa ma naalu muraadan rek mooy wax ci wiqaayatullahi aghnat ma saamani dahru dayman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaara minhu lam yudami wala iltamassu musuma sàkku ghina daarayni koom ci àddina ak alaxira min yadihi tukkee ci loxoom yenentu sallallahu alayhi wa sallam illa stalamtu nada min xayri musalami, lu dul ne jot na tab
mu jugee ci gën ci ki nga xamante ne muy joxe muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi ku ko dikkal ñaan ko doo dellu ak i loxoy neen te doy na rek ngay ñaan yonent bi ngay jàng tagg bàyyi doy na rek ngay ñaan yonent bi ngay jàng tagg bàyyi soxla boo àgg rek bàyyi di laaj rek laajaare yéene ci sa bopp ñaari bayt yi ku nekk ci jafe-jafe wala xat-xat wala sax kuñ tëj kaso bu koy jàng gannaaw julli bu nekk fukki yoon ak juróom-ñaar yàlla mën na koo génnee ci loolu wala sax ngay jàng bayt Baay radiyallahu anhu ci madinatu maahil kufri wal aari wal rijsi mada dahri fiha qurratul ayni wan nafsi mooy fi mu wax ne alayhi salaatu wa salaamu tuharriruna min kulli batshin wa min xabsi si bu nafis darsi bi la bokk laa tunkiri alwaxya min ru'yaahu inna lahu qalban ida naamat alcaynaani lam yanami ne laa tunkiri alwaxya rek bul weddi waxyu boo xamante ne min ru'yaahu dafa tukkee ci génta moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ndax inna lahu ñeel na ko qalban xol boo xamante ne ida naamat alcaynaani bu ñaari bët yi nelawee lam yanami du nelaw yenentu xafla du ko jàpp foofu mi ngi dugg ci wax yi te yàlla buy wax ak ay yenentoom wax yu bokk na ci yoon wi muy jaarale wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraai xijabin aw yursila rasulan fa yuxi bi idnihi ma yashaa innahu alim hakim yàlla ni mu wax yoo yenentu nag noonu la wax yoo yenentu yu ko jiitu wax na ko inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa yenentu yu ko jiitu tudd leen Yunus Ibrahim Ismail Ishaq ñoom ñëpp wax yu boobu nag yenentu bosam dafa am tàmbali ndax wax yu boo demee ci gaañu ne ko al ilaamu fi xafa yaa ngi dégg ñi lay xamal yenentu bi nag wax yoom yàlla daf koo defal ay daraja mi ngi tàmbalee ci gént comme Sayyidatuna Aïcha nu mu ko nettalee te téere yu bëri ci téere xadis yi di ko ubbee ne awwalu ma budiya bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min alwaxyi arruya saaliha wa kaana laa yara shay'an fi nnawmi illa ra'aahu mithla falaqi subhi ci gént la tàmbalee lu mu gént rek bu eewoo mu gis ko mu gën a leer sax suba loolu ci xeeti wax yi yenentu sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla doon wane la bokk wala sax yenn saay mu sànnil ko dara ci xolam mu yëg ko comme lu yenentu di wax ci xadis ne inna ruuxa al qudsi nafasa fi ruuci annahu lan tamuuta nafsun xata tastakmila risqaha fattaqu llaha wa ajmilu fi talab am na riwaaya xata tastakmila risqaha wa ajalaha ne kenn du dee lu dul ne wërsëgam lekk na ko ba mu jeex ay atam it jeex na waaye kenn mënta dee balaa sa heure dee di jot kenn mënta dee te fekk na sa wërsëg jeexagul mooy ne wërsëg yi dana ndax bari na ñu fi dee bàyyi fi ay xaalis mooy ne bokkutoon ci liñ moom rek xaalis jàmbur la bu ñu leen dénk boo lekkee ba yegg ci nag foog nga dem bàyyi fi xaalis jàmbur yi balaa nga koy laal loolu ci xeeti wax yi yenentu doon am la wala sax yenn saay yàlla yónni ko jibril ci mandargaay ab góor nee nañ daan na ko ñëwee ci suura Dihyatil Kalbi ndax dafa taaru woon wala yenn saay muy dégg ay baat rek wala sax wax yu boo xamante ne jibril ci boppam lay gis ci suuratoom am na ay riwaaya nag yu indi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari yoon la ko gis ci suuraam bi nga xamante ne noonu la ko yàlla bindee danga dem ci téere yi ni ñu koy mellalee lu yéeme te doy waar wala mu wax yu ko wax yu boo xamante ne lu mel ni laylatul isra wal mi'raj wax ak moom wala mu wax yu ko ci wax ak moom ci lu dul benn waasita moo tax da nga fekk muusal kalim lañ miin waaye da nga fekk bàyyi di tagg yonent bi di ko tuddee karim wala ci xasida diyaa'un min alhaadi albariyati Mustafa di nga dégg bàyyi naa xabibi xabibullahi wa huwa xaliluhu wa adraktuhu ruuxan kaliman wa muxtafa tuddee na ko foofu kalim ndax Moussa yàlla ba muy wax ak moom boo demee ci nujumul huda bàyyi dafay wax ne wa kallama allahu Moussa takliman bil waxyi mu ne yàlla Moussa ak yenentu boo leen doon méngale Moussa ba muy wax ak yàlla yàlla dafa ko utal barab tuuri Sina miqaat yenentu nag fawqa samawati saba kon yëkkati ko ci kawam am na mu ne yàlla li mu wax ak Moussa yëpp daf ko wax nit ñi ñu xamaat ko
wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusaa xam nga waxtaan bi yëpp ñëw na ci alquran qaala hiya asaaya atawakka'u alayhaa wa uhshu bihaa alaa ghanamii wa liya fiihaa ma'aarib uxraa waxtaan bi yëpp ixlaan alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwaa mu ne yonent bi nag yàlla bëgg na ko ba nga xam ne li mu wax ak moom wax ko kenn awxaa ilaa abdihi maa awxaa rek yenn saa yi nëbb dana firi màggal bàyyi dafa féetoo yonent bi de ndax ñee ñëpp daf leen dugal ci biir yonent bi te mënuñ see génn yooyu yëpp ci xeeti wax yooyu ñëw la moo tax mu ne Busayri ne laa tunkiril waxya min ru'yaahu inna lahu qalban ida naamat al aynaani lam yanami ñu ne nag yonent sallallahu alayhi wa sallam bés bi nga xam ne dafa biddanti ba nga xam ne tàngoori jant bi moo ko yee moo ak ay yenn saxaabaam ñu ne waaw ah comme moom xolam bi luy nelaw lu tax bësoo mu def la ñu ne loolu mbiri bët la waaye lii mbiram xol la ak yenentu bët yi bu nelawee it te bu say ne woon nawmuhul ighfaa nelawam ngémmentu la kon loolu bokkut ak xolam dara xolam moom du sàgganee yàlla mukk mu mel ni nag dafay bañ nga jàpp ne yenentu mbooleem waxyam ci nelaw rek la koy jëlee mu ne wa daaka xiina buluugin min nubuwatihi fa laysa yunkaru fihi xaalu muxtalimi loolu nag mooy heure bi nga xam ne dem na ba àgg ci ñu yónni ko mu nekk ab nabiyu al muxbiru an il xaqi di xibaar nit ñi jëlee ci boromam lépp lu mu géntati ci ay nelaw rek kenn du ko booleeg sama nelaw genre yi nga xam ne man sax lu ma gént dama koy fàtte doo ko émale loolu ndax yenentu lu mu gis rek loolu dëgg la muy jàngale nag masala bu rafet ci yenentu yi mooy ne yenentu yi li leen yàlla may nekkul loo xamante ne effort moo koy maye ne tabaarakallahu maa waxyun bi muktasabin wala nabiyun ala gaybin bi muttahami tabaarakallahu tudd naa sell ak yàlla maa waxyun bi muktasabin waxyu du loo xamante ne nit da koy fàggu waxyu duñ ko fàggu yàllaa koy maye boo demee ci jawharatu tawxid bu imaam al-Laqaani mi ngi naan walam takun nubuwatun muktasaba wala waraqa fi lxayri ala aqaba bal daaka fadlullahi yuctihi liman yashaau jalla allahu waahibul minan ne nubuwa du loo xam ne nit a koy fàggu comme li nga xam ne ñenn ci falasifa yi loolu la ñu wax ñee nit daal mën a def ay riyaada ba nekk yenantu loolu képp ku ko wax yéeféer nga ndax loolu buñ ko waxee day ubbi ne gannaaw yenantu mun naa ñëw mu ne donte ne sax éeg nga ci éeguwaay yi gën a kawe ci yiw mënu laa may yenantu ñu ne wilaayatu nag gaa yi ñu ne wilaayatu moom xismaani am na boo xam ne nit mën naa jaamu yàlla ba yàlla may ko te loolu sax maye ko jiitu ak boo xamante ne maxdu fadlin la liggéeyoo ci dara def la wuñ la dara pour nga am ko dañ la ko may rek te fayee ko wuñ la mu ne bal zaaka fadlullahi loolu nga nee léegi yàlla la yotihi li man yashaa jallallaahu waahid man te yàlla nag màgg na moom mi nga xam ne mooy may ndax yàlla moo wax ne ahum yaqsimuuna rahmata rabbik loolu yàllaa koy defal boppam yulqi ruuxa min amrihi ala man yashaau min ibadihi kum neex ci jaamam yi rek lay tànn jox ko ak nubuwatu ndax moom xam na fi muy def fi muy teg mbiram yi allahu alamu xaytu yajcalu risalatahu moo ko xam moo tax ba muy wax ak Muusaa lu ko wax wa ana axtartuka fastami' lima yuuxa innani ana allah kon kenn fàggu ko yàllaa koy may ku ko neex wala nabiyun ala gaybin bi muttahami amul benn nabi boo xamante ne li muy xibaaree jëlee ko ci xayb bi dañ ko ciy tuumaal ndax ambiyaa yi yàlla dana leen sàmm ba nga xamante ne wàññeeku du jugee ci ñoom duñu am wàññeeku yi jëf du fen du wuruj du kàccoor ba mu jeex man wàññeeku yi jikko ni ki wàññeeku yi jëf du njaaloo du def yooyu yëpp du am wàññeeku yi jëf waaye du am wàññeeku yi bindare tamit moo tax ci manzumatul aqida charno bi da ngay dégg mu naan wa waajibun li rusulihi l amaana wa sidqu wa tabligu wal fataana war na ci yenentu liñ ko war a fasal te de ñu ñëpp jàngoon nañ ko ba ñuy jàng ci Ibn Ashir mooy ne dafa war a óor mooy day nekk maasum du def bàkkaar mbooleem bàkkaar yu mag yi ak mbooleem bàkkaar yu ndaw yi nag mooy wax bi gën a wóor ak jotal daf leen a war waaye tamit dañuy nekk ñu muus duñ nekk ñu dof
lañ def nag loo xamante ne nit da koy sikk ne lii est-ce que bàkkaar la wala du bàkkaar da nga koy firee la gën a rafet wa awilan bilaiqin majtabaha kama ata fi yusufa wa hamma biha comme li Baye waxoon lawla an raa burhana rabbihi la hamma biha tafsir bu rafet taqdim bu rafet ci aaya bi ba mu koy firi wala nabiyun ala gaybin bi muttahami li ñu wax rek dëgg la ba tey di continuer ci kawteef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kam abraat wasiban billamsi raaxatuhu wa atlaqat ariban min ribqati lamami kam abraat bëriwaane bum saafara billamsi ci laal raaxatuhu tenxam wu tedd woowu sallallahu alayhi wa sallam wasiban ay jàngoro lu mel ni aynu qataada yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëtam bi dem na yenentu raay ko bët bi del siwaat nit ñëw na am feebar won ko yenentu sallallahu alayhi wa sallam yenentu raay ci loxoom bi feebar boobu wér loolu yàlla ay kawteef ak mbaax yu mu ko mayoon la moo tax mu jëfandikoo kam alxabariya ngir taksiir ne loolu du benn du ñaar waaye yu bëree bëri la wa atlaqat ariban min ribqati lamami noonu la jooyalee way soxla ci fasak ndof mooy ne jigéen woo xamante ne lamam dana firi bàkkaar waaye dana firi ndof it jigéen boo xam ne ñëw na ci yonent sallallahu alayhi wa sallam indil ko doomam ne dafa am feebar yonentu ba mu raayee dënnam mu wëccu mel ni aw xaj bu ndaw moo génn ci moom mu daal di saafara loolu tamit ci kawte fi ko yàlla may la wa ahyati sanata shahbaa daawatuhu addu bekkoor lool ñaan yonent sallallahu alayhi wa sallam dundal na ko ba bekkoor bi sax booy nattale addu ak yeneen at yi day mel ni fas bu am weex-weex fas bu ñuul bu am weex-weex ci digg boppam lay mel ndax at bi ni mu gënee feeñ ci mboolee mi moo tax mu ne ko xataa xakat xurratan fi l asuri duhumi ci jamono yu ñuul yi ni niroole ko lool lën na may jamono yi weexaay woobu noonu la feeñee ndax nit dafa daw ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko mi ngi xutba mu ne ko nit ñi dee nañ suñ alal gi alaku na jur gi dee nañ alal gi alaku na ñaanal yàlla dimbale ñu yàlla yonent bi wax allahumma aghithna wàccut min baram lu dul ne taw bi commencé na di dooteeku noonu la taw ba àjjuma ñëwaat même waa ji ñëwaat na ko jur gi ñu ngi dee alal gi ñu ngi sànku ndax taw bu bëri xam nga doomi aadama attanu dara yonent bi nag ci jàng ne allahumma xawaalayna la alayna moo tax bi aaridin jaada mooy niir woowu nga xamante ne dafa tabe ci maye lool aw xiltal bitaaxa biha saybun min al yemi taw bi dafa daw ba nga xam ne xur yi waroon Madina da ngay jàpp ne géej gi daal géej gi mooy yool rek di daw wala aw saylun min al arimi wala fiñ dencoon ndox wi lañ ubbi rek ci Yemen ba nga xamante ne ndox mi dafa mujj tasaaroo fépp am na kenn ci woykat yi nga xamante ne Abu Ali al-Jayyab la tudd ba mu ñëwee ba ci Busayri fii da cee yokk yeneen bayt yi nga xamante ne da nga fekk ci yeneen téere naan lamma shakat waqaahu al-batxaaw qaala laha ala ar-ruba wal-hidaabin halla wansajimi fa addat al-ardu min rizqin amaanataha bi idni xaaliqiha linnaasi wannaami dégg nga wa ulbisat xulalan min sundusin walawat amaiman bi ruusil hadmi wal akami fannaxlu baasiqatun tajlu qalaidaha misla albahaari ala alabsaari wannaami ida tatabacta ayaati annabiyi وفارق الناس داء القحط وانبعثت إلى المكارم نفس النقص والبرم إذا تتبعت آيات النبي فقد ألحقت منفخما منها بمنفخم قل للمحاول شأوا في مدائحه هي المواهب لم أشدد لها زيمي ولا تقل لي بماذا نلت جيدها فما يقال بفضل الله ذا بكم لولا العناية كان الأمر فيه على حد السواء فذو نطق كذي بكم yokk ci ay baytu yu rafet yoo xam ne melal na ci taw boobu waaye melal na ci it mbaax yenent bi melal na ci tabam ne gaañi ba taw bi wàccee ba bëri ba ñëwee jàmbatal ko yenent bi ne taw bi na dem
ci àll yi na taw montagne yi dégg nga te bu mu ñëw ci biir kër yi ba leen lor suuf daal di joxe amaana bi ko yàlla dénkoon mooy génnee gàncax nit ñi dund ci rab yi dund ci ndigal yàlla gàncax yi nit ñi dund ci waaye it juri kër yi daal di ci dund ba nga xam ne suuf si génne na ay garab yu rafet yu nit yi di dundee tàndarma yi meññ yi xonq yi jaune nga xam ne moom lay nirooleeg albahar wal anam waxoon nañ ko ci tàmbalima dars bi ne gàncax wu jaune ak gàncax bu xonq te xam ngeen ne tàndarma am na ci yu xonq balax ak yu jaune yooyu yëpp génn mu ne nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sababam ñaan boobu noonu nit ñi daal di tàqalikoo ak jàngoro bi nga xamante ne mooy jàngoro bekkoor waaye bakkan ñi nga xam ne dañoo siisoon ak bakkan ñi nga xam ne seen jikko dafa xatoon ñaani yenentu dem na ba buurloo leen ñi bokk ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg a defal teraanga nit ñi mu ne nag boo toppee kawteefu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam lu màgg loo jël rek ci kaw lu màgg nga koy teg mu ne nag bu ku tagg yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne dangaa bëgg a yegg ci lefam mi ne wax ko ne ko tagg yenentu may la du ko nekk ko mën te lu rafet lu ma ci ràbbu bul ma wax lii noo def ba am ko ñaata nga ko amee ndax loolu ngëneel yàlla la te ngëneel yàlla duñu wax lii ñaata la mu ne bu taxutoo nag sàmm ak yàlla ak ndimbalam daal duñ mën a am lii loolu inaayatu la kaana al amru fihi ala xaddi sawa yaani kuy wax ak kurul wax yëpp ñoo yem waaye ñi yàlla bëgg a dimbale yàlla waxloo na leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo waxee ci yonent bi tagg ko jëlee ci aljana mooy li Baay waxoon ne walam arju illa anna ahmada shafiun liman qaala shatran fi thanaahu wa ma amil fa in lam yakun qad saxa anka laqad jara bihi mathalun wal urbu ma gayaru lmathal allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallam. abonné leen ci seen YouTube bi di Top Info TV Sénégal ngeen mën di am bépp information Top Info, information à chaud et en temps réel. Votre satisfaction, notre priorité.